gi jar na ko de billahi man ko xalifa dëgg la borom bis bi Abdul Aziz Sy Malick baalak ci mbaax moo tax mu def ñépp rifa mënul lu ñaaw xamul ci baax ku mel ni moom yomb la am Cheikh El Hadj Abdul Aziz Sy Malick ñëpp ni ni ñu màggal ko wallaay da baax mooy abal maxaasini wal huda wa abal makaarimi wa sifaati ljillati ku bëgg bàyyi Sëriñ Habib Sy Dabakh Malick borom ay nu maadi aalim la sa góor ga aabid la bi faaris mel ni moom jafe na ab tab la yaaram la wa xayatu bi xalifa radiyallahu taala an warda nabi amin borom 40 ans 6 mois 0 faute dëgg la bani kaj maana bi xalifa moom rek la gëm de waaw waaw taxawal foofu rek yow taxawal foofu bu ko sori njaga sori ko wóoru est-ce que gën ko jege sax avancé billaahi te muy dëgg billaahi wallaahi xalifa xamul ñangeen xamul siyeen nga bokk waalo mbaa feneen ngay sëtu yonnen mbaa bu Cheikh Abdul Aziz ku jub la xam Cheikh El Hadj Abdul Aziz Sy Malick boo dul wurus ci ngalam ute nga parke naasi woote naan ñoom ñooy xalifa doom yaay sofeeto Tuubaa ak Tiwaawan booloo dar la ngay xalifa di rijaalillahi أصوغ لكم في قالب الشعر السيدي لآل آداب الصمت عن زبرجدي وفي مدحكم تعلون متزون قصائدي وتلفاظ الأسماء بأسماء فوائدي أنا كل yaa xalifa billahi
jikkoom jëmat فبخن بخن يا سيدي وملاذنا من كان خاتم عصري والبارئ والله عجبا ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من حاذ كل فخار ذاك الذي عمدة الأخيار كده دومي سيñ Habib la borom waañ waa ngi waaw waaw bul yàkkamti xar ko waaw waaw sàqami ko la ilaha illallah kii sëtu maam da baax la doomu sëriñ Habib daaw benn وداد الأبرار waaye mënoo leen ni ci bàyyi sëriñ Habib والله la ilaha illallah demal te ñëw ndax boo dellu see mu gën a neex ça s'est bien passé أرواح وانصر في سر إجاري حتى ومن السلم من الدراء أنا ورسو من أدمي وخني عبد الله في قسمي قلم لكون سرين سيدنا دونور وأدمي وخني عبد الله في قسمي قلم الله بوري الله دولي غرو حاج عبد الله دولي هاتي مايا أنا ما هنا جاكي دلابير نتنجي أجدين أكبو أفل شيخ ولم ngeen déglu tey jii ma wax ay meloom bu kenn weddi ndax maa ko yar maa ko xam riñ Abdu day waare tey tete tey defar ay bu loolu moo di mbiram de waare day bég la tey jàquloo ku sàgganu te doo gis mu xeebet kema wekkoon nan tibi subaata mu jibe dangay wax ni moo dàq sax ay xalam tabarakta zanal xaaliq ay xiidaan leen barakallahu bari nasam doon wurus man de damay wax ni amulaa fi gis muy ngalam riñ Abdullah gis du xiiro du giiro du songo du tongo te doo gis maram fab tànki bokkam du gor si rakam kii da koy def ni boppam du xooti bu corom feewa bi jookamal du ngaayoo du jelloo du gaarali ñoñom ta dul tax mu bàngam dafay jaamu Yàlla di màggali waxam du kuy am dinay kii du kuy suxul ñem nat ngir ak bakkanam xalifa bi du kuy benn ñen nat du kuy jeex kii du kuy mer ba fengat du loxo ngir meram anga saamoo di bilaay nga jaamoo di mam Abdu xanaa musula am naa di bawkatu bu mag be ay xanaa doo nelaw saa su nekk waaji la satu bu dem ba bunna nel xe ay waay lu dul sul na bon na talu bon bul ca jëm sa jàmbat yëgal ni bu juutoo bu jeppee du am reeti tam gaay nelaw adu ku baw di gi jooy
góor yaaya yoo ay ngër tal baaya del bay tawattuy goro te bulu dëkku dugub kon nga saagip sagam makaawul ma jàkkaagay fookira kaasa gamu bëgg nga na saxal ci ko ya fulubul ay te bulu woote maqaama kon doo ko am aw yoonu Tijaan du woote ku maqa du woote ku wilaaya su doone ku xam fa boppam it wër ci kaw bépp nawle du leen tekk ci suufi kini buura ki dagam fekkoonu danga woote tey ay wilaaya kon di yàlli gàntalu nga dal ñuy ëlëm ñëppay waliyu fa sukuran li mawlaaya moo leeni am latifi waadi la koy tax mu wér yaa ko am yaa ko xam sa mbaax geemi lande sa xam geenu gindi ba dootu nu gëlëm yaana mande mbaax geemi lande sa xam geenu gindi ba dootu nu gëlëm man tarak ak yeneen yëfu yu rëy yooyu aw ma ku payam way ba ay dal jaade ma boccee ci way jaasi xotti bu xolam sëriñ benn yoon sëriñ haadi ne maa la gëm dolle nga ma mu géeba mi ñaari yo sëriñ haadi ne maa la gëm su dolle ma dolli mu dollaati dolli ma dolli ko lu raw am xelam baax gee fi lande xam geenu gindi ba dootu nu gëlëm day waaja delloo bu ñeeñooña yàqu bu daram ay si sargal ko boole ku di laaj urog waari gar bëgg xam ay mbiram boole ku di laaj urog waari gar bëgg xam ay mbiram sargal boole ku di laaj urog waari gar bëgg xam ay mbiram montarak kër jabar ak i woto loolu aw ma ku payam xaamidun saakirun saasu asu goru maye jaami war nay gërëm ani tay baye ta sax jagla day way di way joy wooy nanu ay waay gis naa ne ay dabul xaaji maye dañoo far gis naa ni way dabul xaaji maye dañoo far wedam waaye tant bi ñu ñaan ku sopp Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bàyyi Serigne Mawlo si bàyyi Serigne Habib loxo ca kaw est-ce que billahi c'est bien passé في القلب حب ما خيالي دباخ مالك اسكي لشيخ المرشد المدن الكمال كما يوقتقين زايد ورع عفيف نقي صادح حسن الفعال شيخ الحاج عبد العزيز مالك ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنال waaye ku bëgg maam da baax xanaa nekkul ci tant bi
aram lo ma Kumba Daba Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Malick